Assalamu alaikum Sénégal, assalamu alaikum Aduna. Assalamu alaikum Tion, Balago, Khewi, Sek, Baywali. Waaw yalla barna légui ma ngi jox ñepp dajé inshallah. Nañu xol sur YouTube en direct Balago TV jeudi. Combat la bo xamanteni dama bëgg sénégalais yépp xol ko. À vous de juger. Duma way ba paré nga koy génné di jéma wañi bat bi wala nga jéma def ay effect yoy en direct way en direct Balago gor gui papa leg lel ku bëgg xol fu Wali Sek du jouer demal ci info rapide wala pop fa ngay gissé Wali en live tout temps.